Over the years, the Tocc Tocc Community Nature Reserve in Senegal has faced environmental degradation due to human activities and climate change, leading to negative socio-economic impacts on local communities. La réserve de Tocc Tocc a été créée en juillet 2011 par délibération du Conseil rural de Ronk, donc sous la supervision du sous-préfet de Ndiaye. Donc la réserve de Tocc Tocc couvre une superficie de 273 hectares qui est composée essentiellement de 80% de zones humides et de 20% de zones terrestres. Et parmi les partenaires de la réserve dans la communauté de Tocc Tocc, on peut citer BirdLife, n'est-ce pas, qui nous appuie dans le développement, n'est-ce pas, d'activités génératrices des populations, aussi dans la surveillance aussi de la réserve. To address these challenges, Nature Communauté Développement (NCD), the BirdLife partner in Senegal, implemented a project in 2022 to support community resilience efforts through the restoration of ecosystems, capacity building on sustainable management of natural resources, and promotion of green entrepreneurship. Je président comité de gestion bu réservé Tocc Tocc. En même temps nekk ces villages yi dëkk yi bokk ci membre ces villages yi bokkoon ci créateur réserve yi 2002 ba 2011 kon defe naa ni du ñaari fan war naa ci man xam lu bari nga waxoon ma léegi di ma laaj ci suñu diggante ak BirdLife ku ko déggulee xam nga kan jaar na fi plusieurs fois. man nag maa ngi rafetlu bu baax jàppale bi nga xamante ni waa NCD BirdLife ñu ngi koy def fii ci dëkk bi. parce que ñun jigéen ñi newoon nañ fi amuñu woon ay formation waaye waa BirdLife macha allah bi ñu ñëwee formé nañu tey ku ñu wax tey defaral saabu jigéen ñi mën nañu defar saabu ay cere mën nañ ko def ay gowe. defoon nañu formation kii kar ak caagri ak couscous ak mburaate ak saabu mbërgo ak saabu ordinaire ak saabu sum ñetti saabu yooyu. This project, supported by the Alstom Foundation, is implemented by NCD, the BirdLife partner in Senegal. It achieved several positive outcomes, including sensitizing people on biodiversity, establishing a nursery for indigenous trees, reforesting trees, removing TIFA, an invasive plant, creating 7 green micro-enterprises, and improving agricultural production. The women's groups received considerable funding. The project strengthened social cohesion and revived hope for the Tocc Tocc Community Nature Reserve as a leverage for local development.